بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV tey nag suñu leçon tey nag moom la ñuy continuer mooy tamarin mooy exercice yi moom la ñuy continuer tey incha allahu rabbi bu si yàlla àndee moo tax ma leen di ñaan fekkente ne c'est la première fois ngeen di tomber ak samay vidéo maa ngi leen di ñaan ngeen abonné wu si chaîne bi ngeen dooleel chaîne bi ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo ak seen xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mun see jot léegi nag bu ñuy commencé mooy tamarin mooy exercice tamrinul ula mooy exercice bu njëkk mooy mu ne la iqra waktub nee na nga ko jàng te nga bind ko na ngeen xool seen kaye ngeen koy bind exercice yi da ngeen koy bind bu ngeen koy bind si ngeen koy gaaw a maîtriser léegi mu ne la kayfa haaluka yaa abi kayfa haaluka yaa abi kayfa haaluka yaa abi naka nga def sama papa naka nga def sama papa naka nga def sama papa wala noo def sama papa kayfa haaluka nuyoo la mu ne kayfa haaluki yaa ummi kayfa haaluki yaa ummi naka nga def yow sama yaay na nga def yow sama yaay na nga def yow sama yaay kon seetlu nga ci ñaari jumla yi mooy kayfa haaluki yaa ummi ak kayfa haaluka yaa abi xam nga du benn fii dafa nuyu sooy nuyoo sa papa da nga naan kayfa haaluka yaa abi bu fekkee sa yaay nga ne kayfa haaluki yaa ummi gis nga fii dane kayfa haaluka foofu damirul lil muxaatabat damir lil muxaatab lil muzakkar la indi mooy damir boo xamante ne booy waxal ku góor kayfa haaluka ngay wax mais bu fekkente ne ku ngay waxal jigéen la mu foofu damirul mu annas nga indi nga wax kayfa haaluki kon du benn kayfa haaluki bu fekkente ne jigéen ngay waxal da nga naan ko kayfa haaluki naka nga def bu fekkente ne góor ngay waxal da nga naan ko kayfa haaluka kon du benn léegi mu ngi continuer di ko laaj mu ne ayna ibnuka ya zaynab ayna ibnuka ya zaynab ayna ibnuka ya zaynab mu ne ana sa doom bu góor bi yow Zeynaba ana sa doom bu góor bi yow Zeynaba ana sa doom bu góor bi yow Zeynaba Zeynaba tontu ko ne ko zahaba ilal masjid zahaba ilal masjid zahaba ilal masjid Zeynabu tontu ko ne ko sama doom dem na jàkka ja sama doom ji dem na jàkka ja sama doom ji dem na jàkka ja mu ne fii ayna bintuki yaa aminatu ayna bintuki yaa aminatu ayna bintuki yaa aminatu ayna bintuki yaa aminatu mu ne ana sa doom bu jigéen bi yow amina ana sa doom bu jigéen bi yow amina ana sa doom bu jigéen bi kon ibnu ak bintu du benn bu fekkente ne doom bu góor la ñuy wax ibnu foofu ayna ibnu ki yaa zeynabu foofu ibnu mooy doom bu góor doom bu jigéen la ñuy wax bintu doom bu jigéen moom la ñuy wax bintu moo tax fii mu ne ayna bintu ki yaa aminatu ayna bintu ki yaa aminatu fii doom bu jigéen lay laaj moo tax mu ne bintu ki fii doom bu góor lay laaj moo tax mu ne ibnu ki kon du benn léegi mu tontu ko mu ne ko
zahabat ilal madrasati zahabat ilal madrasati sama doom bu jigéen bi dem na école sama doom bu jigéen bi dem na école gis nga zahabat ilal madrasati dem na école fii tamit bu ñu am fi taxaw seetlu fii dane zahabat ilal madrasati te fii mu ne zahaba ilal masjidi xam nga du benn zahaba ilal masjidi fii mu ne zahabat ilal madrasati xam nga du benn fii lu tax mu ne zahaba ilal masjidi te fii mu ne zahabat ilal madrasati parce que fii da nga ne ko ayna ibnuki fii ku góor nga laaj xale bu doomam bu góor bi nga laaj da nga ne ayna ibnuki yaa Zeynabu ana sa doom bu góor bi yow Zeynabu ana sa doom bu góor bi moo tax mu tontu ko mu ne ko Zeynabu tontu ko ne ko zahaba ilal masjidi sama doom bu góor bi dem na jàkka ja sama doom bu góor bi dem na jàkka fooy moo tax zahaba bi amul taa parce que muzakkar la fii nag doom bu jigéen nga la laajte moo tax mu ne ayna bintuki yaa Aminatu ayna bintuki yaa Aminatu ana sa doom bu jigéen bi yow Amina léegi mu tontu ko Amina tontu ko ne ko gis nga zahabat mu def si taa bi zahabat bi taa u taanis fi'lu bi mu indi si taa u taanis mu ne zahabat at bi moom la ñuy wax taa u taanis mooy taawu jigéen bu fekkente ni jigéen ngay waxal da nga naan ko zahabat fekkee ne jigéen la laaj da nga naan ko zahabat ilal madrasati moo tax mu ne ko fii zahabat ilal madrasati kon du benn waaw mu ne ko liman hazihi saatu jamila liman hazihi saatu jamilatu liman hazihi saatu jamilatu mu ngi koy laaj ba léegi mu ne ko kan moo moom montre bu rafet bi kan moo moom montre bu rafet bi kan moo moom montre bu rafet bi mu ne ko ahiya laki ya fatimatu ahiya laki ya fatimatu ahiya laki ya fatimatu mu ne ko ndax fatimatu yow yaa moom montre bi ndax montre bi yaa ko moom yow Fatima ndax montre bi yow yaa ko moom fii daka laaj ñaari laaj dane ko liman hazihi saatu jamilatun ahiya laki ya fatimatu laaj bi foofu la yem dane ko kan moo moom montre bu rafet bi ndax yow yaa ko moom yow Fatima kan moo moom montre bu rafet bi moom mooy liman hazihi saatu jamila ahiya laki ya fatimatu ndax yow yaa ko moom yow Fatima tontu ko ne ko naam hiya lii man maa ko moom hiya lii man maa ko moom hiya lii man maa ko moom waaw ba tey mu ne fii ba tey fii mu ne ahaza qalamuka ya Muhammad ahaza qalamuka ya Muhammad ahaza qalamuka ya Muhammad mu ne big bi yow yaa ko moom yow Muhammad ndax big bi yaa ko moom yow Muhammad ndax big bi yow yaa ko moom yow Muhammad Muhammad tontu ko ne ko laa haza qalamuka anta haza qalamuka anta haza qalamuka anta mu ne ko laa déedéet lii du sama big de haza qalamuka anta lii sa big la yow mii haza qalamuka anta lii sa big la yow mii lii sa big la yow mii di ma laaj sa big la mooy laa déedéet haza qalamuka anta lii sa big la yow mii di ma laaj ba léegi mu ne fii tilka sayyaratu jamilatun allati xarajat al'ana min almadrasati lil mudir mu ne tilka sayyaratu jamilatun allati xarajat al'ana min almadrasati lil mudir mu ne oto bu rafet bële gis nga tilka lil ba'id ismu ishara lil ba'id lil mu annas waaw moo tax mu ne tilka sayyaratu jamilatun allati xarajat al'ana min almadrasati lil mudir mu ne oto bu rafet bële te mu génn léegi ci école bi directeur bi moo ko moom oto bu rafet bële te mu génn léegi ci école bi directeur bi moo ko moom oto bu rafet bële te mu génn léegi ci école bi directeur bi moo ko moom loolu mooy tilka sayyaratu jamilatun allati xarajat al'ana min almadrasati hiya lil mudir oto bu rafet bële te mu génn léegi ci école bi
directeur bi moo ko moom mu koy laaj fii mu ne a anta muhandisun yaa axi a anta muhandisun yaa axi ndax yow ingénieur nga yow mi sama xarit yow sama frère ndax ingénieur nga yow sama frère bi ndax ingénieur nga yow sama frère bi daka laaj frère bi lay waxal mu ne ko a anta muhandisun yaa axi ndax ingénieur nga yow sama frère bi tontu ko ne ko laa ana tabib laa ana tabib laa déedéet ana tabibun man docteur laa déedéet ana man tabibun docteur laa mooy laa ana tabib fii mu ne a anti tabibatun yaa uxti a anti tabibatun yaa uxti a anti tabibatun yaa uxti mu ne ndax yow infirmière nga yow sama sœur bi fii sœur bi lay laaj sœuram bu fekkee say sœur da nga naan ko anti gis nga jigéen anti ngay wax bu fekkee ku góor da nga naan ko anta gis nga fii ku góor lay laaj moo tax mu ne a anta muhandisun yaa axi fii frère bi lay laaj moo tax mu ne ko a anta muhandisun a anta moo tax mu indi anta parce que góor la moo tax mu indi anta damiru anta fii nag ku jigéen la sœur bi lay laaj moo tax mu ne ko anti bu fekkee jigéen ngay waxal da nga naan ko anti gis nga moo tax mu indi anti fii mu ne a anti tabibatun yaa uxti ndax yow infirmière nga yow sama sœur bi tontu ko ne ko laa ana mudarrisatun laa déedéet man duma infirmière ana man mudarrisatun man jàngalekat la ana mudarrisatun man jàngalekat la voilà ngeen bàyyi si xel ba léegi mu ne fii iqra kulla jumlatin min aljumal alaatiyati summa aqra'aha uxra ba'da tagyir almunaadi kama huwa muwaddahun fi lmisaal par exemple mu ne ñaareel exercice bi lii la ñuy def exemple fii xam nga misaal dane fii ayna qalamuka yaa abi ayna qalamuka yaa abi yow sama papa ana sa big bi ana sa big yow sama papa ana sa big yow sama papa léegi boo bëggee laaj ku jigéen wala sa yaay da nga naan ayna qalamuka yaa ummi gis nga ayna qalamuka yaa ummi ngay wax loolu la bëgg a wax loolu ngay def fii nii exercice boobu moom la ñuy def fii moo tax ma leen di ñaan ngeen koy bindu fii benn misaal rek da lay indi benn misaal pour nga comprendre yi si des yi yëpp nii lay demee fii côté bii lil muzakkar la ku góor lay laaj côté bi mu nekk ku jigéen léegi nag yow yaay xool nan nga koy def par exemple fii mu ne la fii ayna gis nga misaal ayna qalamuka yaa abi ana sa big bi yow sama papa ana sa big bi yow sama papa léegi fii booy laaj da nga naan ko gis nga yaay munaadi nga fay dugal ayna qalamuka yaa ummi ayna qalamuka yaa ummi ana sa big bi yow sama yaay léegi fii xam nga fii benn misaal la lay joxal benn misaal la jox fii exemple la jox léegi yu si des yëpp yow yaa koy defal sa bopp du la indil benn misaal moom daal exemple la lay jox lu si des nag yow yaa xool noo koy defee par exemple léegi fii nañ ko defal suñu bopp yéen tamit ngeen bind ko mu ne a indaka qalamun ya muhammad a indaka qalamun ya muhammad ndax muhammad am nga big ndax am na big bu nekk sa côté yow muhammad ndax am na big bu nekk sa wet yow muhammad xam nga muhammad la laaj léegi booy laaj ku jigéen nga ne ko ndax big mu ngi si wetam noo koy wax da nga naan ko a indaki xam nga fii ku góor ngay laaj muhammad ngay laaj ko xam nga ku góor la moo tax nga ne a indaka qalamun ya muhammad bu fekkee ku jigéen ngay laaj da nga naan ko a indaki qalamun ya aminatu a indaki qalamun ya aminatu ndax amina sa wet am na big bu fa nekk waaw ndax am na big bu nekk sa wet mooy a indaki qalamun ya aminatu voilà fii mu ne ayna baytuka ya ustazi ayna baytuka ya ustazi ana sa kër yow sama jàngalekat yow sama maître muy laaj maître bi
mu ne ko ana sa kër fu mu féete léegi booy laaj sa maître bu jigéen sa jàngalekat bu jigéen boo koy laaj nooy wax da nga naan ko ayna baytuki yaa ustaazati ayna baytuki yaa ustaazati ana sa kër yow sama jàngalekat bu jigéen bi ana sa kër yow sama jàngalekat bu jigéen bi loolu ngay wax ayna baytuki bu fekkee ku góor la jàngalekat bu góor ngay laaj da nga naan ko ayna baytuka kooku góor la ayna baytuka ngay wax mais bu fekkee jigéen da nga naan ko ayna baytuki yaa ustaazati ayna baytuki yaa ustaazati ngeen bàyyi si xel fii mu ne ahaza daftarun laka yaa ali ahaza daftarun laka yaa ali ndax livre bi yaa ko moom yow Aliou ndax livre bi yaa ko moom yow Aliou ndax livre bi yaa ko moom yow Aliou léegi nag fii mu ne yaa Fatimatu léegi boo bëggee laaj Fatimatu ndax livre bi moo ko moom nooy def da nga naan ko ahaza daftaruki ahaza daftarun laki ahaza daftarun laki yaa Fatimatu ahaza daftarun laki yaa Fatimatu ndax livre bi yaa ko moom yow Fatima ndax livre bi yaa ko moom yow Fatima gis nga fii dane ahaza daftarun laka gis nga laka góor la bu fekkee góor da nga naan laka mais bu fekkee jigéen ngay laaj da nga naan ko ahaza daftarun laki gis nga laki ngay wax laki yaa Fatimatu waaw mu ne fii min ayna anta yaa axi min ayna anta yaa axi min ayna anta yaa axi gis nga ku góor lay laaj mu ne yow foo jógee yow sama frère bi yow foo jógee yow sama frère foo jógee gis nga ku góor la moo tax mu ne min ayna anta gis nga moo tax mu ne anta ku góor la moo tax mu ne anta ku góor lay waxal moo tax mu ne anta mu indi damirul muzakkar mu ne anta gis nga moo tax mu ne min ayna anta yaa axi yow foo jógee yow sama frère léegi fii mu ne yaa uxti léegi boo bëggee laaj sa sœur ku jigéen ko te mu nekk sa sœur wala mu nekk ku jigéen nga bëgg kaa laaj fan la jóge da nga naan min ayna anti yaa uxti min ayna anti yaa uxti min ayna anti yaa uxti yow foo jóge yow sama sœur yow foo jóge yow sama sœur yow foo jóge yow sama sœur mooy min ayna anti yaa uxti ngeen bàyyi si xel voilà bu fekkente ne ku góor da nga naan min ayna anta bu fekkente ne yaa axi bu fekkente ne ku jigéen ngay laaj da nga naan ko min ayna anti yaa uxti voilà gis nga fii mu ne ayna abuka yaa Xaalid ayna abuka yaa Xaalid ana sa papa yow Xaalid ana sa papa yow Xaalid Xaalid la tudd muy laaj Xaalid mu ne ko ana sa papa yow Xaalid ana sa papa yow Xaalid léegi boo bëggee laaj ku jigéen gis nga fii mu ne yaa Xadijatu léegi boo bëggee laaj Xadijatu xam nga Xadijatu turu jigéen la léegi boo ko bëggee laaj nga ne ko ana sa papa noo koy wax léegi da nga naan ayna abuki yaa Xadijatu ayna abuki yaa Xadijatu ana sa papa yow Xadija ana sa papa yow Xadija xam nga du benn fii góor lay laaj Xaalid ku góor la ismu muzakkar la boo koy laaj da nga naan ko ayna abuka ana sa papa yow Xaalid léegi booy laaj Xadija xam nga Xadija turu jigéen la ku jigéen boo koy laaj da nga naan ko ayna abuki yaa Xadijatu wala yaa Fatimatu wala yaa Zeynab waaw yow yaa xam daal ku jigéen boo koy laaj da nga naan ko ayna abuki du benn fii mu ne ayna anta maridun yaa xaali anta maridun yaa xaali ndax yow sama nijaay ndax dangaa feebar gis nga yaa xaali moom mooy nijaay mooy nijaay nijaay mooy sa magu yaay mooy sa magu yaay bu góor wala sa rakku yaay bu góor kooku mooy nijaay kooku la ñuy wax kooku la ñuy wax xaalun moo tax mu ne anta maridun yaa xaali ndax yow sama nijaay da ngaa feebar
da koy laaj nijaay ji lay laaj mu koy laaj mu ne ko ndax dafa feebar mu ne ko a anta maridun yaa xaali gis nga a anta maridun yaa xaali ndax dangaa feebar yow sama nijaay léegi boo bëggee wax sa yaay bu ndaw ndax dafa feebar nooy def danga naan ko a anti maridatun a anti maridatun yaa xaalati a anti maridatun yaa xaalati a anti maridatun yaa xaalati ndax yow sama yaay bu ndaw bi ndax dangaa feebar ndax yow sama yaay bu ndaw bi ndax dangaa feebar waaw kon du benn gis nga bu fekkente ne ku góor boo ko bëggee wax dafa feebar da nga naan ko maridun mais bu fekkente ne jigéen moo feebar da nga naan maridatun yaa xaalati gis nga mu ne a anta maridun yaa xaali ndax yow sama nijaay da ngaa feebar léegi booy laaj sa yaay bu ndaw ndax dafa feebar da nga naan ko a anti maridatun yaa xaalati a anti maridatun yaa xaalati ndax yow sama yaay bu ndaw bi ndax dangaa feebar voilà gis nga fii mu ne ayna baytuka yaa ammi ayna baytuka yaa ammi ayna baytuka yaa ammi ana sa kër yow sama papa bu ndaw gis nga sa rakku papa wala sama papa moom la ñuy wax ammi amun moom la ñu amun ayna baytuka yaa ammi ayna baytuka yaa ammi yow sama papa bu ndaw bi wala yow sama papa bu ndaw ana sa kër fu mu féete léegi boo bëggee wax sa rakku papa bu jigéen nag mooy bàjjen sa bàjjen boo ko bëggee laaj fan la dëkk da nga naan ko ayna baytuki yaa ammati ayna baytuki yaa ammati ayna baytuki yaa ammati ayna baytuki yaa ammati yow sa kër fu mu féete yow sama bàjjen yow sama bàjjen sa kër fu mu féete yow sama bàjjen sa kër fu mu féete wala foo dëkkee yow sama bàjjen mooy ayna baytuki yaa ammati kon du benn amun ak ammati du benn gis nga fii mu ne la fii alaka axun yaa xaamid alaka axun yaa xaamid ndax yow am nga frère yow xaamid ndax yow am nga frère xaamid ndax yow am nga frère léegi boo bëggee laaj ku jigéen su aadu xam nga su aad turu jigéen la boo bëggee laaj ku jigéen ndax am na frère da nga naan ko alaki axun yaa su aad alaki axun yaa su aad alaki axun yaa su aad yow su aad ndax am nga frère bu góor boo ko bëggee laaj frère bu jigéen da nga naan ko alaki uxtun yaa su aad ndax am nga sœur boo ko bëggee laaj sœur da nga naan ko alaki uxtun yaa su aad ngeen bàyyi si xel axu mooy frère uxtu mooy sœur waaw kële mu zakkar la kële mu annas mu ne maaza indaka yaa axi maaza indaka yaa axi lan moo nekk sa wet yow sama frère lan moo nekk sa wet yow sama frère gis nga maaza indaka yaa axi lan moo nekk sa wet yow sama frère léegi boo bëggee laaj sa sœur bu jigéen lan moo nekk si wetam da nga naan ko maaza indaki gis nga fii dane maaza indaka yaa axi bu fekkee ku góor ngay laaj sa frère xam nga sa frère ku góor la kon maaza indaka yaa axi ngay wax lan moo nekk sa côté lan moo nekk sa wet yow sama frère bi mais boo bëggee laaj sa sœur da nga naan ko maaza indaki yaa uxti maaza indaki yaa uxti ngay wax lan moo nekk sa wet yow sama sœur lan moo nekk sa wet yow sama sœur gis nga fii mu ne assalaamu alayka yaa abi assalaamu alayka yaa abi lii nuyoo la booy nuyoo sa papa da nga naan ko assalaamu alayka yaa abi léegi booy nuyoo sa yaay nooy def looy wax da nga naan assalaamu alayki yaa ummi assalaamu alayki yaa ummi assalaamu alayki yaa ummi gis nga fii da nga ne assalaamu alayka yaa abi booy nuyu sa papa mais bu fekkee sa yaay ngay nuyu da nga naan assalaamu alayki yaa ummi ngeen bàyyi si xel xam naa ne fii la ñu yemalee vidéo bi leçon bi tey fii lañ ko yemalee balaa moo gudd gën a gudd
waaw ma leen ñaan nag ngeen abonné si chaîne bi ngeen dooleel ko ngeen activé ko si notification bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mën see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa